spécial promo Mawlid fii ba gàmmu gi di jeex PAM Immo Service da leen di defal xéewal yu mucc ayib ci sunu terrain yi nekk cité Kagnac à 3 kilomètres de Lac Rose au bord VDN 3 Dakar Saint-Louis terrain 150 mètres carrés à 2 500 000 francs rek yemuñu foofu dañ leen di defal li nga xamante ni moom mooy coopérative d'habitat apport bi toll ci 500 000 francs mensualité 100 000 francs rek li ci dàqati mooy terrain bu la jaay day ànd ak délibération ak double signature waaye lii ko gën a neex waaye li ma wax nii yépp nag ku ci bëgg am bépp information wooteel gaaw ci service commercial bii di 77 898 58 58 wala 77 898 63 63 wala nga fekk ñu ci sunu bureau Dakar cité Apix en face de la mairie wala nga dugg ci sunu site web bii www.pamimmoservice.com ak PAM Immo Service dafa bëgg taalibe bu nekk am sa kër waaw te di ñaanal xalifa bi Seydi Boubacar Sy Mansour mu yàgg fi lool te ànd ak wér يطرب كل ذي دين ودين مودنا مجايب سائل الأصنام ماذا يميلكم ودمتم في ركون مودنا سي مالك بسم الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. nañu dal te déglu nañu dal. mbokki jullit ñu fi toog assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. yàlla dafa dogal ne luñ fi waxati amatul ndax butéel bu nekk la mu def la sañ ba di xeeñ te yàlla dogal na ni ndokk ci Serigne Ahmed Sarr ndokk ci Serigne Cheikh Mouhamed ba Maodo mi ngeen di xeeñoo diwoo ngeen ko ndax bi ngeen ñëwee di setu Maodo jëfu leen jëfu Ma Demba jëfu leen jëfu Moussa jëfu leen jëfu Modou waaye jëfu Maodo ngeen jëf te ki woote gàmmu gi tuddul Xaali tuddul Demba tuddul Gajaga Maodo la tudd kon ni ñu doon xaat ci yéen yàlla gis nañ ko yàlla nañ ko yàgg gis ci yéen Sima ji ñu ngi lay nuyu di la ziyaar di beesal lépp suñu digganteeg yéen yaag sama ju baax ji di sëñ Ahmed Sarr ñii toog bëgguñu ku dul seen maam Seydi Hadji Malick am déet kon suñ leen gisee bégge leen ak sopp leen képp lañ leen amel moo tax bi ngeen di waxee ñëpp dañ leen déglu teewul leen waaye teewlu seen maam Seydi Hadji Malick kon yal na yàlla guddal seen fan te yàlla yàggal leen fi yàlla saxal leen fi insha allahu taala ba li ngeen bëgg ci seen kër maam yëpp maria badi bi musidi wa man li bi warshin bal junayde wala share wa man li bi adabin wa dirbi muadadi wa man li bi najmin fi nujumin wa musilin ku bëgg Seydil Hadji Malick jógal taxaw usolat Seydi Hadji Malick yaa ma sol awro dat Seydi Hadji Malick yaa ma sol siratal badi miqwati ba ci kanam Malick nag waye ko Malick fa tabarakallah nañ ko téye rek te sëñ bi continue
nañu ko dalal rek mu toog ñu déglu sëriñ bi jërëjëf. toog leen toog leen toog leen. ñu Allah sëriñ baa ngi doon waxtaane seen xaaj. Pape Malick jërëjëf Mbaye lay fajar si mis jàkk yi di riir Sénégal loxo mam aas lu ko mooy rek du dem de incha allah waaw am na nu ko waxee jooy ñu si ñoo fi ñu ko waxee jooy ñu si joxu sare ñoo sa doom yi ngir samee meneen fi ñun moom keneen meneen fi ñun dafay forox baax na Sam Cheikh Hadj Malick bu dul moom rek day forox suñu gémmiñ yi Maodo bu dul moom meneen bu dul moom day forox kon yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla nañu xiirtal ci moom suñu ko ci yàlla buñ ci gis leen lu dul Seydil Hadji Malick dañ ñu sant rafetal sax waaye suñu nopp yi kuñ ci Seydil Hadji Malick waaye wa'tasimu bi hablillahi jami'an a tax waaw kon si Malick yàlla na yàlla barkeel leen ñu ngi leen di ndokkeel ci bisu yonent bi waaye di leen ndokkeel ci bisu Seydil Hadji Malick yàlla nañ ko yàlla fayal yàlla nañ ko yàlla fayal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu soppe yi fi toog ñëpp ziar leen béggal leen Tidiane boo gis mi ngi bég mi ngi leer nga nit ngir atmosphère u jaww ji démb Tiwaawan ci waxtu bi mi ngi sedd koo gis mi ngi ree seen xol yaa ngi féex tax kenn xamul lan moo tax sa xol féex waaye lépp nag ci barke borom Tiwaawan kon yal na yàlla yóbbuwaat ci jàmm ñi dëkk Dakar ak dëkk feneen ak feneen yal nañu yàlla dellu ci jàmm aajo bu ngeen indi Tiwaawan ñaan ko fi ci barke Seydil Hadji Malick nuyu Serigne As Ndaw bu baax yal na yàlla fayati la ndaw yal na yàlla dëggal sa taxawaay yal na yàlla yàggal la fi yow suñu soppe nga suñu wayjur nga suñu lépp nga ndax lii nga defal Sam defaloo ko Sam yonent bi nga ko defal ndax fii ñu toog ñëpp leeru yonent bi moo ñu ko fii incha allahu taala ci maaxu yàlla kattanam ndax fi mu ne ni yonent bi mi ngi fii ci waawan mi ngi doxantu ci koñ yi di faj aji gaay yi demagul fu mu jëm ba ngeen la yonent bi ci waawan lay nekk ci la ko Cheikh Hadji Malick nag yeewi nag feneen fu mu dem mu doog fay dem waaye gàmm bu décollé Médine aéroport Médine ay aéroport soit aéroport Médine wala aéroport Makka wala aéroport Jidda fa la yonent bi di yéeg ànd ak Seydina Aboubacar ànd ak Seydina Ousmane ànd ak Seydina Omar ànd ak Seydina Alioune avion bi yéeg mu jaar Fès jël Seydina Cheikh Ahmed Tijani avion bi décollé na ko jublu Sénégal su wàccee jam ñaajo jomaay wala kenn yebal motariste yi gendarmerie yi dem police dem colonel yi dem colonel de douane yi transitaires yi Cheikh Hadji Malick firi parasolam bi mu tàllee ko ba aéroport jam ñaajo ñëpp naan ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxarami odulu ku nekk di xool sa bët yonent bi ne leen direct ci waawan loolu borom parasol wa mawliduhu bihi sharafun fa wa xiirun fa fi taazimi injaaxu sujuni kon loolu nag ngallaawaay nañ ko yéene ci waawan loolu nañ ko yéene ci waawan loolu moo doon suñuy kàddu ndaw ku ndaa jërëjëf yal na la yàlla fay Serigne Sam ñu ngi lay fetli lépp tàccu leen ma ko ngeen baal ma Sam loo amagul rek dafa ñëwagul li nga lebal nit ñi bis buñ la ko fayee xajul ca bayal bi ndax lii nga am tey du ma ne yomb na mais du mën a yombul mais du mën a yomb na itam waaye sa jikko bopp moo la ko may mbub yal na yàlla kutal sa fan yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla taxawu la
xamal ni foo dem foo dugg foo teg tànk Cheikh El Hadji Malick nga fa wutu ngal la waay ba nga ko xamee kon yal na yàlla sagal la ci say biiri mbokk sagal la ci say biiri askan sagal la ci say biiri soppi te amul kenn ko askanoo ci kër Seydi Hadji Malick te ëmbalu la cofeel loolu yàlla defal na la ko mu yal na ko yàlla gën a sàmmal ci barke Yonent bi nuyu sa mbokk yi fi nekk yëpp Cheikh El Hadji Malick Pape Malick Prince Moulay Abdoul Aziz Ndiaye Hadj Ndiaga Ndiaye Jamil Serigne Saliou Diop Oustaz Pape An ñu ngi lay nuyu bu baax an di la ndokkeel di bëgg ci sa waxtaan ci konte yal na yàlla guddal sa fan Oustaz Sidi Ahmed Mbaye ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bëgge ñaan yàlla yal na yàlla dëgg sa taxawaay nuyu suñu bàyyi suñu sëriñ suñu kilifa di nit ku yàlla baaxal mi suñu bàyyi sëriñ Thierno Sy di borom baax di borom tedd nga di ko xam ni kenn la ko amul morom muy suñu bàyyi di suñu wayjur fu mu ñu fekk moo ñu jur ci biir moo ñu jur ci biti maag sëñ bi kii toog suñu wayjur la ak sëñ Ahmed Sall mi toog kon Si Malick yow rafet na fu ñu dajeek yow jox la sa cër ndax foo dajeek ñun rek jox nga ñu suñu cër kon Si Malick yal na yàlla guddal sa fan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu ma doon Moustapha Sow ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar ñu ngi ànd ak moom ñëw ngir wuy ci Serigne Sam ak Oustaz Sidi Ahmed Mbaye ak soppi yëpp ku nekk ka nga dem na jox ko loxo ni ko bal ma xàq bal naa ko ci barke Seydi El Hadji Malick wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Si Malick spécial promo Mawlid fii ba gàmm gi di jeex PAM Imo service da leen di defal xéewal yu mucc ayib ci sunu terrain yi nekk cité Kagnac à 3 kilomètres de Lac Rose au bord VDN 3 Dakar Saint-Louis terrain 150 mètres carrés à 2 500 000 francs rek yemuñu foofu dañ leen di defal li nga xamante ni moom mooy coopérative d'habitat apport bi toll ci 500 000 francs mensualité 100 000 francs rek li ci dàqati mooy terrain bul la jaay day ànd ak délibération ak double signature waaye lii ko gën a neex waaye li ma wax nii yëpp nag ku ci bëgg am bépp information wooteel gaaw ci service commercial bii di 77 898 58 58 wala 77 898 63 63 wala nga fekk ñu ci sunu bureau Dakar cité Apix en face de la mairie wala nga dugg ci sunu site web bii www.pamimoservice.com ak PAM Imo service dafa bëgg taalibe bu nekk am sa kër waaw te di ñaanal xalifa bi Seydi Boubacar Sy Mansour mu yàgg fi lool te ànd ak wér. يطرب كل ذي دين ودين مودنا مجايب سائل الأصنام ماذا يميلكم ودمتم في ركون مودنا